jërëjëf Cheikh Bara macha allah tontu yi am na solo léegi Cheikh Bara. ñu dem ci waa ji Jaxate. waaw muy coowal Bah Diakhaté. fi mu toll nii waa APR ñu ngi koy. waaw Bah Diakhaté nag yaa ngay jóg fi mu toll nii noo jàngatee. Bah Diakhaté nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak li xew. moom daa rëccoon. dafa rëccoon. ba pare ndax ñàkk barkeeg làmmiñam. waaw moo ko rëccaloon. ñàkk. barkeeg làmmiñam. Bah moom mën naa wax lu ne ci àdduna. waaye doo ko dégg. fii ne yow mii wax na la lu ne waaye yëgoo ko. man mi waaw man mi fii ne damay wax lu ne waaye du ma ko yëg. fii ne lii mu waxoon Sonko yëgu ko woon. lu ma wax Bah daa amut barke. léegi nag Cheikh Tidiane Ndao mi am barkeb làmmiñ moom ndax ci lislaam da doon wax. waaw moom ci barkeb làmmiñam ci la tëj Bah tëj boppam. moo ne moo ne Bah Diakhaté nee na. waaw gars yi da wëri lu baax. waaw fii ne bu ko waxutoon rek moo tax ñoom ñaar waruñoo bokk kaso. Bah danaa ko sa koo ma fi indi. da ngaa koo loo may sutee. Bah bi ne ko sa mën a fen ma fi indi ndax yow da nga doon fen nag dem ñu xeex ca kaso ba waaw. léegi nag man damay njëkk a déplorer. waa Benno Bokk Yaakaar. non Benno Bokk Yaakaar. nee nañ dañuy jëlal soutien Bah Diakhaté. daal di bind ab communiqué. signé par Seydou Gueye. signé par Seydou Gueye. waaw waaye Bah Diakhaté li mu wax. waaw amul kenn ku ko ñemee teg ci télé. di ko déglu. amul ku ko ñemee teg ci rajo amul ku ko ñemee dugal ci site internet. parce que li mu wax ci buñ ko woddooyee ba wodd ko pour ñu may seetaan. waaw dafa fekk koo xam ne mook Sonko ñooy ànd ñeent fukki at. waaw pour wax la sax Sonko Njaga Sekk fi seen diggante toll. Sonko bu demee campagne wala mu dem meeting wala fu mu dem ba génn këram rek. njagaa moom kër gi. njagaay nekk ca kër ga mooy lijjanti njaboot ga mooy lijjanti lépp ba Sonko duggaat ci këram. loolu foofu lan toll. léegi nag nga jël ñaar ñooñu di ànd te yàlla tax. ànd bu yàgg nga ne ànd bii. waaw du ànd politique du ànd bu yàlla tax waaye dañuy sëy. ci na ngeen ma ko jéggal wax ci. di nettali ni ñuy jaxasoo ba naan sax kii da cee def nii ba mu dem hôpital kii def nangam di nettali loolu la Bah Diakhaté wax. pour mbokk yi may déglu. waaw Seydou Gueye nag nee na moom ñaawlu na ko moo waa APR ba signé ko. waaw Seydou Gueye jëlal Macky Sall rek nga def ko muy Sonko yow nga jël Ndiaga Seck def ko muy Seydou Gueye ñu ne la yow Seydou Gueye ànd bi ngay ànd ak Macky Sall di politique du politique waaye dafa am leneen lu ngeen di jaxasoo comme li Bah Diakhaté wax. est-ce que bu fekkoonte ne propos yooyu nit jëmee na ko ci sa kaw di nga ko attan du ko attan. déedéet Omar Youm. yow da ngay ànd ak Macky Sall di ànd ak moom di tukkee ka ñëw ku jekki-jekki woon ne seen ànd bi du nangam du politique. waaye dafa am leneen lu ngeen séq waxe ko comme ni ko Bah Diakhaté waxate du la neex te doo ko cautionné. te Bah Diakhaté loolu la wax mu leer naññi. ba noppi dolli ci daan ne am na ay preuve. daan ne na ma yoon woo. defe naa nag ku wax lu toll nii ci penc. ba noppi ne na ko yoon woo yor nay preuve am. wax dëgg yàlla buñ ko jàppee nit ku am jom. wërta taxaw. naan da koy défendre. macha allah dégg nga kon Seydou Gueye li nga def. du jëfi ju baax te da ngeen a cautionné saagakat. te li gën a garaaw mooy Bah Diakhaté dafa saaga sëñ Habib Sy. da baax. Bah Diakhaté waaw moom dafa ñàkk barke rek waaye lu ne wax na ko fi. sëñ Habib da koo saaga moom ma Abdou da baax. saaga na Baye Mbaye MC moom Baye Niass. saaga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum man nag jàpp naa ne looloo ko tëjlu. sëñ Moustapha bi mu saagaa ko jàpp. waaw ndax sëñ Moustapha moom ku ko tooñ ci penc balaa at maa del si seetlu leen bu baax nit ñi nag ñoo mënut a seetlu. jàpp naa ko bu dee baalu na baalu sëñ Moustapha ndax da koo saaga. Bah Diakhaté kilifa diine yëpp lay saaga man mii léegi lañ may doog a wan vidéo bu may saaga yëguma ko woon sax. dégg nga par la dire bi mu ko tëjeeg léegi. Alfousseynou Gaye nee na day plainte. Babacar Mboup même li mu wax Sonko loolu la ko wax. traité ko de góor jigéen. Babacar Mboup ba traité ko te colonel bi. traité ko te Alfousseynou Gaye. Fulbert Sambou njabootam nee na dañuy plainte. dégg nga waa RFM dañuy plainte maanaam Bah Diakhaté diggante ñetti fan yi Sénégal gépp a ngi jóg di plainte ji. mooy da doon saaga ndey nit ñi di xas nit ñi di def lépp. Benno Bokk Yaakaar nëbbu ko ci seen biir ba noppi di wër suñ kilifa diine yi naan leen waa Pastef fa leen i saaga yàlla weer na leen nag tey du ngeen génne kenn ci Pastef ku mas a wax li Bah Diakhaté wax ci penc. tey yéen a ngi nii nag malgré loolu nag taxaw ngeen nee nañ yéen a koy défendre acca défendre leen ko may wax nag ngeen di ubbi kañot ak naan da ngeen di géem a gàtt sa gis nga yéen Benno Macky Sall bu ngeen amoon xam-xam Macky Sall nekk moo leen ëppi information. ëpp leen xaalis. lam gis ba daw jébbale mbir mi daw làqu ji Maroc. bu ngeen nekkoon ni nit yu ne càcc da ngeen daw. dañuy daw parce que du ngeen Pastef du yéen.
dégg nga parce que Pastef fi ñu koy xamee rek mooy Pastef yoruñu dara mosuñoo yëpp ko benn ndomba tànk pourtant bi ñuy defal cagnotte capitaine Touré amul benn une heure de temps booy xool cagnotte bi fekkoo 1 million yokku ci ba jaxate démb ba léegi mënta am 200 000 li ngeen amut yéene te am ngeen ko li ngeen amut yéene yi dugal dara ci seen cagnotte boobu maam noonu ngeen ñàkk yéene xeex noonu ngeen tëlee ci lépp aw làmmiñ dong ngeen yore bu ngeen duggee ci Pastef nag yaakaar naa la Pastef doon def yéen man ngeen ko gis nga Pastef la mu doon def Sonko sax xamul lu mu doon Sonko sax xamu ko sow saa njóogu xamu ko loolu ab société dox ba yegg fa loolu idéologie la luy am téeméeri at yu ne benn yoon la munoo leen ko du leen ko jéem li ngeen man mu koy Sonko woote na mbayum ceeb kaay leen dem bay leen politique amatu leen ci ay nit waaw te ñemewu leen lacrymogène baax ngeen nag ndax xamoon naa desu lacrymogène yi nag moom da ngeen du ngeen ñu ko bàyyee ñu mag ko da ngeen ci ñam keroog na mais daal Bah Diakhaté moom wax dëgg yàlla bu ñu ne woon pénc nii wax lu baax ak def lu baax rek a fi maye place waaw du fi am place ndax moom du wax lu baax te du ko def te dinaa la wax benn affaire képp ku lay def loolu bon nga di ko def bu bëggee def lu baax doo ko yëg ba Macky Sall bëggee def lu baax waa APR gii di mbappi kenn yëgu ko ndax kuy def ànd ak yow di def lu bon buy def lu baax doo ko yëg Cheikh Tidiane Ndaw nag moom pénc mi li tax ak mbon sax fi mooy ñii baax lu bañ jàppee leen ñu baax ñii wét di ànd ak ñi bon ñi bon dañuy jàpp ne ñi baax sax baaxuñu waaw dëgg la kon Cheikh Tidiane Ndaw xam naa ne ni mu ko fi ko nit ñi tegoon mu mën a wéet mën a taxaw di wax lii mu wax Ousmane Sonko te moom naa fekk la kooka la Cheikh Tidiane Ndaw ah bon waaw yow nga ne l'islam jàng nga ko waaw nga ne Ousmane Sonko góor jigéen la d'accord ku ko wax nga jël Bah Diakhaté comme exemple Bah Diakhaté boo ko joxoon fetal mu dóor Sonko bal waaw ndax bañ ko waa léegi mi ngi mel ne nga naan yonent bi salaay salaam man li ma jàpp ci moom maanaam ci Abu Jahlin laa koy dégloo est-ce que di nga ko jàppee nu baax moom moo xelam raw na loolu naa fekk la bu mag waaye nag tayit daa rëy parce que bi mbir mi amee man xaaruma ci woon affaire yoon téléphoné naa ko woo nga ko waaw ne ko sëñ bi mu ne man ko li nga wax non seulement dafa ñaaw waaw waaye daa ñaaw ci yow tayit Sonko kilifa la ndax nii laa ko waxee de ma ne ko nit koo xam ne yow ay sa dëkk bi lépp a ngi fi am nay milliardaire am nay artistes yu siiw am na lépp waaye kenn ku yàlla may darajay ci réew mii nga mën a joxañ nit ne ko am diw demal falu kooka falu loolu yàlla mayu ko kenn ci Sénégal te xoola Sonko bi ñu ko nee joxañal kenn mu falu ki mu joxañ pourtant yorut dërëm 3 millions la denc ci compte pourtant Sonko mi ko joxañ wóor na ma ne li Diomaye denc moom boo demee denc ko 3 millions nga xam ne Sonko yorut dara fal ko yorut dara nga xam ne mënoo ne alal ji la waaye joxañam dong la sénégalais yi toog ku toll noonu ci réew mi nag ba nga xam ne boo nee leen di Sanjoogu muy def leen ko président ñu def ko képp ku yaakaar ne mën ngaa taxaw saaga ko ndey ba noppi jàmm njëkk ci mujj ci dangaa dof waxoog say bokk demal nga tuub ma ne ko mi ngi mel ne kilifa diine yi ngay wagar ni nga saaga woon ci kenn rek parce que ay nit lañ am ñu leen bëgg demal nga tuub mu lànk waaw noonu li nga wax daa dem ba ca police yi di tuub yow askan wi na nga woon a ñu tuubal na nga woo tuubal askan wi gis lii fi di tuub léegi nag maanaam noonu la affaire bi demee Benno Bokk Yaakaar nag man maa ngi leen di gërëm foofu laay jeexale temps bi jeex na waaw jeex na Benno Bokk Yaakaar maa ngi leen di gërëm parce que ñoom dañ ñoo dimbali ci ñi noppi woon ñi ngi wax ñi demoon dellusi nañ ñi toogoon jóg nañ ñi tëddoon toog nañ parce que ñoom dañoo fal Jomaay Jomaay weer wii lim ci def lépp baykat dong boo ko jëloon fay na leen seen bor saako engrais bi jar 22000 mu wàññi ko ba muy jar 12000 francs daal di ñëw ci maanaam dama ko day jeex na li mu fi def lépp askan wi ñi secteur bu nekk ñenn ñi kontaan nañ ñenn ñaa ngi am yaakaar macha allah ñi ne woon ñoom dañuy dem toog seen koñ ba bàyyi ko xool ko ba xam nu muy def fu mu jëmee réew mi nguur koo xam ne dañ koo fal matagul benn weer ngeen bëgg a jóg taxaw naan da ngeen di gatsa ak moom sénégalais yi leen faloon da ngeen ni may duñ teg guerre bi parce que man mii at mii damaa naroon na génn réew mi dem doxi samay soxla waaye damay toog da ngay far toog grâce à Benno Bokk Yaakaar boo seetloo ay Ousmane Diagne ak ay nit dof ak ñi disparaître ñëpp jóg nañ parce que mënoo jël mbir xeex ko ba dee rey ci nit tëj ci kaso ñàkk ci sa alal fal ko mutut benn weer nga gis ay gone ñëw di leen fontoo léegi nag lii ñu def xam nga lu muy jur ñi bëggoon Sonko dañuy mujj dañuy fanatique dootuñ déglu su demoon ba Sonko dérapé du waa Bennoo yii ñoo koy wax ñu gëm leen
moo tax bal buy rey picc kenn du ko dóor muus. waaw dal buy rey gaynde kenn du ko dóor picc. waaw dañoo waroon na teg ba Sonko détourné. waaw baa mu def lu baaxut wala mu def politique bu normalul ñu jóg wax ko sénégalais yi. su boobaa dana am ñu leen dégg. dëgg la waaye nii ñu ñëwee di mbelele li nga xam ne wóor na leen ak mbañeel xam nga yow waxoon naa la keroog. lu gaa yi jublu ci saaga Sonko. tagg Jomaay xam nga ko. waaw lañ ci jublu. maanaam gaa ñi dañoo defee ne Sonko daa juum. maanaam dañ koo baare ca élection yi mu dem tànn ak nit ne ko ñëwal falu. pour ñoom nag Jomaay ab politicien la comme ñoom. waaw pour ñoom Jomaay day lewetal fii 6 mois mu dàq Sonko. fii ne ñoom pour ñoom Sonko futur opposant la moo tax duñ ko nangoo respecté léegi ñoom fii ne dañoo bëgg bu ci kanamee buñ taggee Jomaay saaga Sonko bu ñu ñëwee ba 6 mois léegi Jomaay comme moom jàpp nañ ne nguur ku ko jox nit da lay war léegi Jomaay day war Sonko bu ko waree léegi nag après ñoom maam góor ci saaka naan Sonko nag non respecté Jomaay institution la léegi Sonko nekkaat fii di wër ñi koy dóori lacrymo loolu lañ yaakaar looloo tax ñu nekk fii na respecté dañ naan Sonko jërut parce que futur opposant mais nag alhamdulilah parce que yàlla dafa nëbb Sonko ay noonam ba xamaguñ ko ba tey xamaguñ ko waaw macha allah jërëjëf Cheikh Bara macha allah